nuyu bu baax a baax Serigne Mamour Mbacké Mourtada mi nga xamante ni si moom moo taxawal université bi nga xam ni fi la ñu nekk di sàkku xam-xam waaye di nuyu tamit Serigne Abdourahmane mi nga xamante ni si bi mu taxawalee université bi ak kóoluteem la jël jox ko mu jiite ko Serigne Abdourahmane Lo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. D'abord tamit di nuyu ki fa président Nourou Diop moom mi nga xamante ni si nekkoon na ci gouvernement bi nga xamante ni si jiite woon naa ko nekkoon un homme brave un homme actif daan te jiite ay activités yoo xamante ni sax man mi nga xamante ni si maa ko jiite woon daan naa lottu ci di ko def. kon bu mbir yi doxee ba àgg si ci moom loolu ak sant yàlla la waaye tamit ak fierté lay nekk. élection bi nag ma ñëw ci sa question élection bi nag comme ni nga xamante ni si noonu la demee dañu kii demoon. ñu bëgg ko élection comme ni nga xamante ni si noonu la Sénégal di organiser ay élection pour ñun suñu élection mu demee noonu léegi après nag ñu lancé wax daal ni képp koo xamante ni si moom bëgg na jiite amical bi mën na déposer candidature am bi ñu ko defee nag mu am 2 semaines ñu gis ni kenn nit rek moom moo déposé moom moo Nourou Diop mi nga xamante ni tey moom lañ fal loolu nag ñàkkul ni université nekkul ni ñàkk am ay candidats yu bëri université bi dafa amul ñu mënul jiite amical waaye xëy na yeneen candidat yëpp dañoo gis ni Nourou Diop kat moom doyloo nañ ko te lu ñu bëgg ci wàllu jiite mën na ko mate na ko mën na koo def ñoom ñëpp ñu jox ko genn kàddu gi mu nekk seen kàddu ñu bootu ci ginnaawam loolu moo tax ñu am benn candidat. léegi nag kii ba ñu demee ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ñëw pour organiser ñu élection yi kii muy waa préfecture bu Ndaam ñoom ñoo ñëw daal taxawee lépp ñoom ñu ni kon su boobaa ni muy demee moom mooy. kii bulletin blanc dafay am ak bulletin Nourou Diop koo xamante ni si programme Nourou Diop convaincre na la su boobaa mën nga voté bulletin Nourou Diop koo xamante ni si programme convaincre la mën nga voté beneen bulletin bi. waaye nag sant yàlla bu baax a baax bi ñu defee élection yi ba noppi gis nañu ni ñëpp ànd nañ ci programme bi nga xam ni moom la leen Nourou jaay programme bi nga xamante ni si moom la leen wan ba tax na mu am 100% ci li nga xamante ni si moom moo nekk électeurs yi doon voté. loolu ñu ngi koy sant yàlla waaye di ko ñaanal moom. de mandat bi am na ay maanaam bilan bi yaatu na lool yaakaar naa bu ñu ko bëggoon a wax fii mën nañ fee fanaan mais ma laala leen ci rek tuuti ba ñuy jël kii maanaam bi nga xamante ni si ñu ngi may fal ñu bëri yaakaaroon nañu mënuñu fee taxawal dara benn réalisé mënuñu ko fee def léegi nag. ak ànd ak membre yi nga xamante ni si ñoo nekkoon ci gouvernement bi yàlla dogal na ñu réaliser lu bëree bëri loolu bokk na ci moom mooy kii logement yi nga xamante ni si étudiants yi daan nañ ko jànkuwanteel yàlla dogal na ci suñu mandat étudiants yi am nañ ci biir université bi ay logement yoo xamante ni si ci ndimbalug Serigne Mamour Mbacké ak amical bi dox yi mu ci war a dox ci la ñu fexe ba logement yooyu mu pare inauguré nañ ko bu yàggul ci sama mandat itam. bokk na ci problème bi étudiants yi daan gën a jànkoonteel mooy wàllu bourse ak kii wàllu aide sociale yàlla dogal na ni bi ñu jiitee étudiants yi ba léegi gis nañu ni li nga xamante ni si moom la ñu fay ci ay aide fii ci université si Amadou Bamba bu Touba mosuñu koo fay ci benn université boo xamante ni si mi ngi nekk ci biir réew mi loolu nag ay démarches la yoo xamante ni si ñun en personne def nañ ko ak ñi nga xamante ni si ñoom la président wóolu ba dénk leen loolu ba ñu dimbali ñu ci bu baax a baax wàllu tamit bourse yi yàlla dimbali nañu ci ba na mu daan demee ñi daan jot maanaam su fekkonte ni 50 ñoo daan jot bi ñu ñëwee yóbbu nañ ko ba 85% yi ñi ngi jot seen bourse ci anam moo mu gën a wóoree ci anam moo mu gën a leeree. di am contentement bu mucc ayib di nuyu tous les étudiants et étudiantes di nuyu tamit administration de l'ICAB de Touba di nuyu waa média bi nga xam ne depuis suba ba léegi ñu ngi nekk ak ñun. di ko am contentement bu mucc ayib tamit di beral nuyoo ki nga xam ne moo nekk président sortant di Guèye Thiès nekk sama doom nday nekk koo xamante ni leader la si waar wi parce que bu ñuy am fit pour ñëw pour proposer suñ bopp nekk président de l'amicale des étudiants ICAB de Touba am na benn asar boo xam ne daf na ko si ñun nag comme ni ngeen ko xamee Nourou Diop lañ ma xamee nekk étudiant ICAB de Touba ñëw fii depuis année 2021 mu nekkoon promo boo xamante ni moom la état orienté woon fii ñu ñëw nag fekkoon fii suñuy ay mag yoo xamante ni vraiment teete neen ñu wan ñu yoon bi ñimee la ñu tamit ba bés bi ñu yegg si tey ñooñu nekk ay nit yoo xamante ni ñu active leen woon
vraiment si gouvernement yu si mosoon jaar yëpp ñu nekkoon suñ première année nekkoon adjoint secrétaire di Bassirou Sabali deuxième année ñu déposé pour nekk candidat présidentiel des étudiants ICAB de Touba. yàlla dogalul ko waaye taxul tamit ñu taay parce que toujours dañuy am vision buy tegtal si suñ kanam ne ñun war nañ mën a jiite li nga xam ne moom moo nekk amical bi moo tax moo suñ tayal moo suñ yoxaat ba yàlla daf bés bii nii tey ñu agsi si kon bu yàlla dogalee léegi tegee si suñ loxo dañuy am contentement bu mucc ayib tamit di sant étudiants yi si kóolite buñ ñu kóolu si bés bu mel nii si façon buñ ko organiser tamit si dimension boo xamante ni l'État du Sénégal dugal na si loxoom si représentant ki nga xam ne moo nekk Moussaïdoul Hakim di sous-préfet de Ndam organiser ñu élection yoo xamante ni vraiment étudiants yëpp ku si nekk gis na si sa bopp. te loolu sax ñimeloon nañu te jox nañu fit ak moment bu nga xamante ni noonu la ko étudiants yi ñëwee voté si yàlla dogal ñu am 100% kon dañuy jël lenge yi rat di delloo lépp étudiants yi di leen wax ne leen dinañ ànd ak yéen si guddi ak bëccëg dinañ ànd ak yéen si bépp dimension boo xam ne yéen a ngi fay xaar seen président des étudiants ICAB de Touba mu ànd ak yéen bay si waaru incha allah. waaw li ñuy xaar actuellement si université bi bëri na ku xam Nourou Diop xam ko si active ku xam Nourou Diop xam ko tamit si ñime engagement ba tax moom moo ñu dugal si lu mel nii di wax ne nag projet yi nga xamante ni teg nañ ko si suñu programme si nuñ bëgg a dérouler li nga xam ne moo nekk activité amicale bi si année bi nga xam ne moom la yàlla dogal ñu war ko jiite activités yi bëri na mën nañu wax bëri na lool parce que li ñuy xaar pour ñu war ko régler lépp mu ngi si suñ kanam te bu si nekk si ñun xam nañ nan lañ ko war a gérer parce que fu muy dellu rek moom moo nekk ne su fekkee sama année préparatoire dama nekk adjoint secrétaire deuxième année ma posé candidat yàlla dogalul troisième année kazalika yàlla dogalul ñu ñëw ba année ren bi yàlla teg ko si suñ loxo lu muy tegtal mooy président yu fi mos a jaar yëpp ku si nekk nangu woon neen topp sa ginnaaw xam tamit yan mooy yu nga xam ne moom nga injaz ak méthode bu nga xamante ni moom nga ko jaarale ak yenn yi nga xam ne yàlla dogalul mu nekkoon sa mébét yàlla dogalul mo réaliser woo ko ñun tamit xam nañ erreur yooyu kon ñu ñëw tegee si yoon boobu noonu waaye pour ñu ñëw soppi beneen xar-xaramu li nga xam ne moom moo nekk amical bi ba tax na sax suñ turu parti bi ñu ngi ko tuddee i'adatu nazar fi zurufil littihaadi lil islaahi wa tajdid